alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamu aleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéen a nekk ci Ahlul Bayti TV yëpp ñu ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di ñaan yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm yal na yàlla defal nu jàmm ñuy dégg jàmm di gis jàmm tey nag dafa am benn waxtaan bu ñuy bëgg a waxtaan ak yéen waaye waxtaan wi nag dañ ci laa biire suñu doom joo xam ne suñu doom la ci wàllu baayam ci pas-pas ñi di ko wax Mame Mbaye Niang laa biire doomu aadama yàlla daf ko santaane te olof dafa wax ne nii laa defoon day yokk ab sàgganu yow sàgganu nga ba sa yére yëkkatiku sa awra feeñ am ko la ne yow de sa awra wi mi ngi feeñ nga yor ko ba noppi dellu ko yëkkati naan nii rek de laa defoon boo defaatee noonu nga defaatoon kon ñu gisaat lañ gisoon loolu la wala fi di wax nii laa defoon day yokk ab sàgganu waaye doomu aadama léeg-léeg mu def loo xam ne bu laajoon boroom xel du ko def ndax li tax si laajoon boroom xel du ko def xawma moo ko def xawma defu ko xawma moo ko wax xawma waxu ko waaye télévision bu ñuy wax Yaatal Vision daal laa dégg mu wax ji déggewuma ko ci turam aw làmmiñam moom Mame Mbaye it wax dëgg yàlla waaye maa ngi ko dégg ci télévision internet bu ñuy wax Yaatal Vision mu wax ne Mame Mbaye nee na moom ba tey lañu alamaan Ousmane Sonko doyu ko dafa bëgg ñu yokk xaalis bi ba noppi dellu walbatiku ne buñ ko yokkee ma dimbalee ko dongo daara yi loolu yëpp nag ay missile la yum teg yoo xam ne benn bu ne rek am na fu mu ko visé guidé ko par laser ndax su waxee ne xeeb naa xaalis bi yem ci ñu ne kii moo soxor diffamation rek kenn du ci fekku ñaar téeméeri million mu daldi moytu nag loolu daan ne waaye buñ ko yokkee ma séddale ko donga daara yi su boobaa donga daara yi ak seeni sëriñ ne kon kay nañ ko yokk kon kay nañ ko yokk waaye yan donga daara la koy séddale donga daara yi daje woon def congrès ne dañuy jàppale Ousmane Sonko ñoom la koy séddale kon foofu tam jaasi la joo xam ne bëgg na koo dagg ci diggante daara yooyu ak Ousmane Sonko loolu doxul nii laa defoon day yokk ab sàgganu te li ci gën a yéeme mooy yow wóor na la ne donga daara yooyu nga bëgg a séddale xaalis bi ngay yokk ñoom ñoo ko nar a cotiser te ak seeni sëriñ ndax ñi ëpp ci ñi topp Ousmane Sonko ay nit ñi jàng alxuraan lañu xam nga loolu théâtre bu reetaanlu la dem leen yalwaani dajale indi jox seen leader mu jox ma séddalewaat leen ko waaw mën na leen a bàyyi rek noonu ba bàyyi xaalis bi ñu noppalu du moo gën moo gën
moo gën wax dëgg yàlla waaye xeeb naa liñ ma fayeku liñ may fayekul te yaay premier mbindeef mu ñu ma sa fayeku lu ñu fayekul lu toll noonu ci xaalis te na leen wóor ne tribunal su ngeen ko alamaane 7 milliards sénégalais yi dinañ ko dajale ci lu motul juróom-ñaari fan jox leen ko te du am benn njëriñ da ngeen ci gën a daanoo rek lu yàlla def loo ko bañ asal dina am lum dogalul soo ko dee jiim xam ne doo laa u nit day nangu dogalab yàlla su bëggee noppalu man nag kenn ku ne dama lay laayi biir ci sama gis-gis yàlla lu ko soob mu def ko ca waxtu wam ko soobee yàlla lu ko soob mu def ko ci waxtu wam ko soobee premier opposant bi njëkk a watee daaneel président yéeg Ablaye Wade la deuxième opposant bi ci topp watee daaneel président Macky Sall la lan moo leen wóor ci ne Ousmane Sonko moo nekk 3e position ci loolu ni Sidna Ousmane nekkee 3e position ci Aboubacar ak Omar wala yéen du ngeen seetantal su fekkente ni moo nar a nekk numéro 3 kenn mënu ko tere doon numéro 3 ci opposant bu am parti daaneel président yi te bis mi ñetti araf la baa siin mi mara yeex na tàkk pyramide sax ñetti tomb la ma wax leen yéen seen secret yéen ñu féete côté boobu pyramide sax ñetti tomb la ñetti tomb bu ñooy defar pyramide te loolu mooy seen symbole yéen ñi nga xam ne ñoo nekk ca yoon woo bu yoon wële pyramide ñetti tomb la bismillah yi ñetti tomb la Sidna Ousmane mooy 3e xalifa ci Aboubacar boo ko wàññee ginnaaw Muhammad Macky Sall yaay numéro 2 ci opposant bu watee daaneel président yéeg ndax xam nga Ousmane mooy numéro 3 wala déet ndeysaan ba nga yéegee première laa waxoon ne kii dana jiima am 3e mandat yow da ngay xëccu 3e mandat yaa ngi dégg Ousmane di xëccu 3e opposant bu wote gagné ndax Ablaye Wade mi njëkkoon a nekk premier opposant bu wote gagné ba mu yootee 3e mandat jotoon na ca jotu ca woon lan moo la wóor ci ne di nga ci jot ndax man bu ma la mënoon a bind leetar wala ma ñëw ba ci sa kër toog makki yow la may wax ak yow directement waaye damay dem ba énervé ma wax li muy wax ñëpp dégg ko waaye bëggiwuma ko noonu ndax sa premier mandat dama la wateel sa deuxième mandat dama la wateel te fu ma waxee wax ko nit ñi di ko dégg ndax man aw ma coxal ci loo bëgg te bëgguma ko ma jox la ko loolu amul benn problème waaw nga bëgg àddina man diine rek laa bëgg yow àddina nga bëgg jàppale naa la ci àddina am nga ko jeex na amul problème noonu ma la ko yéene woon noonu laa ko yéene Ousmane Sonko ndax soxlawuma ko ndagam soxlawuma ko nag uññetti ku mun te wees bëgguma ko keneen yaa ko bëgg te doo ci jot loolu taxul mënu ko wees bëgguma ko yaa ko bëgg te doo ci jot ci xalaat doo ko def man bëggu te nekk président yéen a bëgg jël leen waaye ni mu la maanaam ni mu yeyee ci yow nga doon ko noonu la yeyee ci Ousmane Sonko mu doon ko kon yéen ñaar ñëpp laa ko yéene waaye la taxoon ñu jàppale la sa premier mandat dañ laa bëggoon a gotti fa yàlla jaay la doole nappaaje la ñu lànk sa deuxième mandat dañ laa yégaloon première nga ne may leen ma deuxième pour li ma bëgg a def yëpp ma def ko may nañ la deuxième jeex na léegi nag nga yóotu troisième bëgg a def ni Abdoulaye Wade defoon Ousmane Sonko du aw wàlliw du aw xawsu du xutbu nit kepp la comme yow yéen ñaar yem kepp secret bi nekkul ci yéen ñaar ki sénégalais yi la nekk sénégalais yi liñ gis mooy kii kat bañ ko bëggee jaay doole dañoo ànd nag moom reyante ba fal ko ba mu ñu laajee deuxième mandat dañ ko jox léegi mu bëgg a laaj troisième mandat bëgg koo xañ keneen sénégalais yi attañ nañ ci ba jaay seen kër yi
bu ngeen ko alamaanee 27 milliards gars yi danañ ko fay jarul sax ngeen di ko xalaat su ko nit ñi fayut jinne yi ñoo koy fay bu yeboon nag ngeen noppalu la Senghor waxoon ne buñ ma wateewul jinne yi jël xofi garab yi wateel ma magañee ca jamono mag Lamine Gueye bu ngeen ko bu fekkee alamaan ngeen ko 27 milliards bu ko nit ñi cotisé wul jinne yi ñoo koy cotisé te da leen di cotisé seer rek ndax lu alamaan bi gën a seer Sénégal yi cotisé ko fay ko gën leen a mere yéen du ngeen xalaat karawaat daal ndekete nit ko amul xel rek moom laay gis mu di ko faral di takk daal karawaat daal ñu ko am ñëpp di ko takk ndeysaan amuñu xel waaw ndax nit du takk buum joxe pour ñu di ko wommat nit du takk buum joxe ko pour ñu di ko wommat te takk karawaat moom jox ko tubaab bi mu dale wommat doo ko lay tekki fi leen tubaab bi jëmee du baaxul te lu ngeen xalaat alamaan bi moom bu ngeen ko defee 200 millions danañ ko fay su ngeen ko defee 300 millions danañ ko fay su ngeen ko defee 400 millions danañ ko fay te boo nee da nga koy jox donga daara yi li nit ñi di gëm mooy lii moo Covid 19 ba rek a yem tuuti la ñu jox lekk na la ca des ndax mënuñu laa topp nga naan dërëm a ngi nii maa ko jox diw dërëm a ngi nii maa ko jox diw ba ne 200 millions yi jeex na duñ la ci topp boo joxee 50 000 fi jox fee 15 000 joxe fee 10 000 jox fee 200 francs denc sa xaalis ne maa leen ko jox nag nit ñi doo fa tuñu ay nit lañu nit ñi yàlla moo leen téléchargé ay xel yu ne jorru lañu yor yoo xam ne ñëpp a yeewoondoo kenn desagul ñëpp a yeewoondoo liir ci seen biir yi ndey yi sax fi mu nekk nii ñu ngi xàqataay di reetaan ci loolu nga wax ndax liir yaa ngi wax naan ak kii de lim nar musiba la faye ko alal ji naan da ko jox dongay daal yi te du leen ko jox am te bu ko sa loxo laal léegi ku ñu seen gémmeñ niin bëggu leen bu leen ko joxee bu leen jël loolu moo leer ci koor lañu nekk bëgguñu dugg ci domaine yu àddina di wax waaye nag man istataa minkum an yanfa aqaul mu'min fal yafal muy weeru koor muy weneen woor man ñi may dimbale mooy sama mbokki sëriñ daara yi nga xam ne ñoo ngi leen di lalal ak ndëgg sërëx giñ leen di lalal mooy bu ñu alamaane Ousmane Sonko 20 milliards itam mën naa mel ni Covid 19 bi rek ngeen bañ cee jot ndegam alali Covid 19 bi moo lëj te ku wax dee mbéy mbaa béy dee te doo yàpp ku wax dem paquetage lépp it noonu rek lay demee noonu kese lay demee wax dëgg yàlla neexul ba neexul waaye noonu rek lay demee àll du te a wër te a joxoñ te a wuññi ko ñibbi àll du te a wër te a joxoñ te a wuññi ko ñibbi booy nax nit ñi ba yàlla yee leen da ngay xam ne nit ñi yeewu nañu nga noppalu booy boo nag mambay sama doom nga boo fi yokkee xaalis bi itam nit ñi danañ ko cotiser ba mu mat sëkk te boo ko jëlee ne da nga leen koy séddale ay reetaan lay doon ci ñoom te gëm naa ne koo ko jox ci fukki nit yoo ko jox ci Sénégal juróom-ñett yi dañ la koy delloo ne bëgguñu te su boobaa da ngay am problème ndax li tax dañ la koy delloo ne bëgguñu dañ lay xamal ne ñoo ko cotiser woon jox la ko te lañ la joxoon lépp delsiwut ndax joxoon nañ leen lu ëpp loolu ci Covid 19 bi te delsiwut maam xam naa si tur bi moo tax nga naag rek waaye gone nga waroo mën a naag nag te yaa ngi bëgg a naag kat bu dee loolu yaa ko wax yaa ngi bëgg a naag loolu boobu bunt moom doxut nit bari na lu mu am yow mi ko koy jiima xañ yaa ko may sénégalais yi bépp président bu fi yéeg ba ci Ousmane mii bu yéegoon am 2e mandat bëgg leneen dana leen jaral lu nekk ci àddina dañoo bëggatul lu weesu 2 mandat aw askan buñ la juree yar la jàngal la yee la wëlbatiku sampal la parti wateel la fal la ne la faloo nii boo eggee fii em fa nga ne d'accord bu ma faloo nii fii laay em nga egg fa ne doo fa yem loolu ay problème yu dul jeex rek lay indi te Sénégal dafa am lu mu waroo ak yeneen dëkk yi te xamu leen ko Sénégal xam ngeen lan la waroo ak yeneen dëkk yi tubaab bi def fee njëkk mujj fi muus gi ci français yépp a ngi ci sénégalais yi ndax tubaab bi daf fee njëkk mujj fi boo demee ci Afrique gi féete sowu jant rek laay wax ndax mënumaa wax lépp boo demee Bénin ñi tubaab bi mu ngi fa duggoon
1883 tubaab bi ma nga fa duggoon 1883 génn fa 1960 am fa juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar. Mali tubaab bi mi ngi fi duggoon rek 1883 génn fi 1960 am fa juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar 77 ji ñu wootee ci téléphone yi. Guinea tubaab bi ma ngi fa duggoon 1891 génne fa 1958 am fa 76 ans juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn. Niger tubaab bi mi ngi fi duggoon 1890 génn fa 1960 am fa juróom-ñaar fukki at. yaa ngi dégg. Burkina Faso tubaab bi mi ngi fi duggoon 1896 génn fi 1960 am fa juróom benn fukki at ak ñeent. Togo tubaab bi mi ngi fi duggoon 1918 génn fa 1960 am fa ñeent fukki at ak ñaar. Sénégal kañ la fi tubaab bi duggoon mi ngi fi duggoon 1677 fii la waaje ba moom li muy moom ci Afrique noire gépp 1677 la fi dugg génn fi 1960 am fi 283 ans. ñaari téeméeri at ak juróom-ñett fukki at ak ñetti at moom la tubaab bi am Sénégal door fee génn. lu mu am Benin juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar, lu mu am Mali juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar, lu mu am Guinée juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn, lu mu am Niger juróom-ñaar fukki at, lu mu am Burkina Faso juróom-benn fukki at ak ñeent, lu mu am Togo ñeent fukki at ak ñaar, lu mu am Sénégal ñaari téeméeri at ak juróom-ñett fukk ak ñett. Sénégal dañoo yeewu ba noppi ànd ak tubaab bi di xeex. ñoom ñoo colonisé Tchad bëgguma ko nettali ndax day indi noonu waaye Tchad bañ koy reyante la fa nekkoon ci tubaab motul set. Sénégal yi ñoo ko xeex suñu maam yi ñoo ko xeex ba mu jeex. yàgg gi fi tubaab bi yàgg moo tax yeewu gi français yi yeewu gi tol noonu la sénégalais yi yeewu. sénégalais yi ragaluñu ab xeex, ragaluñu deewoo, dañoo civilisé, dañoo yorul jikkoy ñàkk. loolu moo tax li yëpp di am. yàgg gi fi tubaab bi yàgg ak yeewu gi sénégalais yi yeewu xam ne mag mën naa rukk laalo te du mokk, xam ne liñ bëgg mën nañ ko am te réew mu di jeex, moo tax mu demee nii. waaye loolu lépp nag yàgg gi fi tubaab bi yàgg moo ñu ko yóbbee. ak itam magi diine yi fi nekk nga xam ne dañoo njëkk a jël arme xeex. Cerno Souleymane Baal jël na arme xeex sottiwul. Almaami Bokar jël na arme xeex sottiwul. Cheikh Omar Foutiyou Tall jël na arme xeex sottiwul. Cheikh Amadou jël na arme xeex sottiwul. Amadou Cheikhou jël na arme xeex sottiwul. Tafsir Maba Jaxu Ba jël na arme xeex sottiwul. Almaami Darame jël na arme xeex sottiwul. Cheikh Imala Darame jël na arme xeex sottiwul. Fodé Kaba Doumbouya jël na arme xeex sottiwul. ñun seeni doom ak seeni sët ñoo fi des am nañ expérience bi nga xam ne liñ bëgg dañ koy am te duñu xeex. te Macky Sall ci doom yi ci sët yooyu nga bokk. dañ laa jiitaloon pour am ci yow yaakaar ne yeewute gi sénégalais yi am ba bëgg a def ni ñëpp ku falu ñaari yoon wàcc yeewute googu yaa ngi ko am. waaye nag yow da ngaa yeewoo ba falu bëgg a nelaw te gaa yi ñoom dañoo lànk continuer xool. yan yàlla tënn ci jub tënn ci sellal. yàgg gi tubaab bi yàgg Sénégal nag soo gisee mu am tubaab bi muy dugg Sénégal ci 1677 booba daa ñu wuloon indi armée di xeex pour coloniser ñu. ay commerçant lañ fi njëkk a doon ak portugais yi
yàgg googu nag lañ fi yàgg duggante ak waalo bi ba mujj mu ñu dal ci côté bii ba mujj ñu egg ci nag fab ay di xeex ak nun ne dañ leen di moom far force waaye fii nag biñ ko moomee ba noppi dañ fi doon déparé leen di xeexi feneen moo tax dañoo yàgg fii lool waaje fi am fi ay capital Ndar ba noppi def fi li ñuy def lépp ba mën fee jóge door a mën a attaqué nag ci biir Afrique moo tax ñu yàgg fii nii ndax 1677 bañ fi ne cëpp ñëw ay gaal la ñu yore woon waaye ay commerçant la ñu doonoon soo xoolee nag diir booba ak léegi ak léegi mooy tax ñu yàgg fi yàggin wu toll ni am fi 283 ans loolu ci jara leeral la bokk te portugais yi ñoo leen fi njëkk daal di tabax fi ab poste ci Saly ñu di ko wax Saly poste ñu tabax beneen poste ca Mbijëm Lébu ñaari poste yooyu lañ njëkk a tabax ci Afrique sowu jant mu jokkale Europe ak Afrique bi ñu dikkee nag toj réew mi ba mu nooy ñoom tubaab yi ñu moom ñu ba 1960 Senghor jëlaat réew mi Sénégal judduwaat yees ñu fondement waat Sénégal gu yees goo xam ne jóg na ci njaam war koo tabax Senghor mooy premier président boo xam ne dafa yéeg ci moom sa bopp gi ba mu fa jógee Macky Sall mooy deuxième président boo xam ne dafa yéeg ci moom sa bopp gi te watewul dañ koo jox Abdoulaye Wade moo di troisième président boo xam ne dafa yéeg ci moom sa bopp gi waaye dafa wate jot ci muy premier opposant bu wate gagné nguur gi ginnaaw bi ñu amee indépendant moom itam ba mu defee ñaari mandat mu war a wàccul Macky Sall ñëw ñu jàppale Macky yaay deuxième président de la République Sénégal boo xam ne da ngaa opposé ne wate gagné ma ne la lan moo la wóor ci ne Ousmane Sonko moo doon troisième opposant bu wate gagné lan moo la ci wóor dara wóorul la ci kon nañu leen rafetal soow mi ñu duggee ko jabi ñu bàyyi taali pono bàyyi yàqal ali jàmbur bàyyi taal ay oto bàyyi xuloo bàyyi xeex bàyyi xastante bàyyi saagawante bàyyi soxorante su fekkente ni bi ngeen yoree nguur gi da ngeen ko yor ci yoon wàcc gi du leen naqari su leen fekkee ni nag bi ngeen yoree nguur gi yoru leen ko ci yoon te ki dara ñëw seen ginnaaw nar leen a teg ci yoon du ngeen neex a wàcc ndax du ngeen bëgg kenn gor su nekk bëggul am teraanga am tedd nga am yëkkatiku am manuura ba yàgg ñu toroxal ko loolu seen gor bëggu ko waaye Ousmane itam bu bëggoon mu yomb ci moom du dagg aw yet ne bu ma leen daanee dinaa leen dóor loolu rek ay problème bi man gëm naa ne yàq gi Ousmane Sonko wax ci ne nguur gi fi nekk am nañu ci yàq alal dëgg la ndax bu fekkonte ni amuñu ci dara lu ñuy yàq nga xam ne bu Ousmane Sonko yéegoon sax day dem laa dugg fu nekk mënul ci ñoom dara kon wàcceeg yéeg la ñuy yemale waaye suñu yaakaaree ne bu Ousmane yéegee dina am preuve bu mu leen topp muy lu ñu yàq ci alal si nag wàcce du neex Ousmane itam bu feeñalee ne su ngeen wàccee dinaa leen teg ci yoon te ñoom néewuñu ci yoon it du sëg yéeg du neex yan yàlla tënd ci tënd ci sellal su ngeen gisee nag tubaab bi am fii lu toll ni ñaar téeméeri at ak juróom-ñett fukk ak ñett dañ fee teeloon a ñëw ca 1880 ca 1677 waaye booba commerce moo leen fi indi woon yàgg nañ fi nag lool di dama ko dikk dama ko ñëw dugg ko génn dama ko dikk dama ko ñëw ñu di leen dégg ca waalo ga di leen dégg ca waalo ga di leen dégg ca waalo ga ba ñu yëg seen ba bu ñu ñëw nag campé Ndar ba ñu jëlee décision nag ci ne dañuy coloniser moo tax ñu yàgg fi waaye yàgg nañ fi lool nag te booba ay commerçant rek la ñu woon waaye ñun ñu ngi ñu bàyyi ci 1960
58 nag lañ digge woon ne ñun ñëpp dañuy taxaw ñu bàyyi ñu 58 jooju jot gars yi am ñu triandé Sékou Touré moom continuer ba Sékou Touré continuer coûté na ko seer ndax bokk na ci lañ ko def dañ koo jox ay faux papier xaalis bàyyi ko moom ndeke du xaalis bu baax dem na ba egg ci sax Ghana ñoo ko dimbale ci xaalis pour mu mën a doxal mbiram ba ni mu amee xaalis boppam loolu ak yaatal la goma leen ci booleel waaye nun 1960 la ñu tàmbali waata tabax réew mi ginnaaw ba ko tubaab bi tojee ba moomal ko boppam ba def nu ay tubaab 1960 nag la ñu ko delloo waaye ba mu ñu ko delloo dafa wax ne damay dem bàyyi leen fi nag waaye atte sama doxal yi nay continuer sama làkk moom lañ fiy wax te itam man ngeen di amal relation ci lépp luy wàllu alal ji génn ci seen réew dikk suñu di dem bitim réew te itam xaalis bi ngeen di yore maa koy garanté te itam at mu nekk dina am lu retourné bu jóge ci xaalis boobu ñëw ci man ak yeneen yoo xam ne mënuma ko wax ba mu jeex te itam maay dem ba Bordeaux ma bindal leen sa ab constitution jox leen ko ni leen bii constitution ngeen di attee waaye bu ma leen di bàyyi tamit maay tëral ni ngeen di doxee te ci sama làkk ngeen di doxale seenam réew waaye du ngeen ko doxal seenaw làkk yéen te ba fi tubaab bi door a ñëw làkk wolof lañ doon bind ci araf yi arab moom la doon jokkalante ak waa réew mi booba it mënoon naa nekk waaye bi mu demee nag ba toog ba jàngal nit ñi ne loolu mënut da nekk saaw làkk koy continuer ba loolu jàllee nag mu bàyyi ñoog suñu bopp leeral gi tax ma reprendre wax ji itam Senghor mooy premier président de la république ci buñ tojee Sénégal ñoom ba def ko réewum tubaab ba génn dem bàyyi nu ak sunum réew moo njëkk a taxaw ci tabaxaat Sénégal ginnaaw bu ko tubaab bi tojee ci ak Sénégal yóbbu ko ci tubaab ba mu toogee ba war a dem Abdou Diouf mooy deuxième président ci moom sa bopp gi te watewul dañ ko jox ba mu jàllee Abdoulaye Wade mooy troisième président ci moom sa bopp gi te parti la am dafa wate gagné ba mu watee gagné daf ñoo waxoon ne day toog ñaari mandat delloo mbir mi waaye defu ko boole kookit ka mu gënoon a yaakaar ne kii moo gën a jekk ci jële ko fi mu doon ko jiimal muy Macky Sall waaye njiim te ko sottiwut ndax booba jamono sëriñ si fi nekkoon dañu daan wax ci politique dañ daan def intervention te it Abdoulaye Wade da leen daan déggal jamono jii nag sëriñ si fi nekk duñ def intervention te it mel na ni ñii fi nekk déggaluñ sëriñ si moo tax affaire bi lëj xeex bi ne comboy waaye bu fekkoon sëriñ si dañ def intervention te ñi fi nekk déggal leen kon xeex du am reyante du am loolu itam moo tax sëriñ si noppi ne pat defuñu benn intervention ndax xam nañ ne bu ñu defee intervention bi du am njëriñ ñeenteel ba itam ñi nga xam ne ñooy wax tey tuddoo Ousmane Sonko mi opposition bi itam ni ñuy waxee jëmale ci sëriñ si sax sëriñ si tiit nañ ci ne bu dee nii la Ousmane jikkoo woon kon bu faloo tee ñu dee Ousmane nag nee na ñooñu dañuy wax waaye jikkoowuma noonu te itam loolu ñuy wax ànduma ci te ànduma ak ñoom ci li ñuy wax léegi nag Macky jaar na fa Abdoulaye Wade jaaroon def na référendum toog na ñaari mandat nee na ay bokkam nee nañu dañ koy tegaat Sénégal ko fi sampoon it solo nañ seenu dàll fas yéene jaar ak moom fañ jaaroon ak Abdoulaye Wade mooy ñoo la joxoon réew mi pour nga toog ñaari mandat toog nga ñaari mandat bañ nga nee nga doo ko def kon nag léegi dañ lay wàccee position bi nga xam ne mooy position Ousmane Sonko biir mooy troisième opposant buy xëccoo réew mi bëgg koo jot ah yàlla xam su fekkente ni bàyyi nañ ko fi ba booba jot te mu jot ko sénégalais yi doggu ba ne ñoom bëgguñu benn président boo xam ne dana toog ñaari yoon ñetteel su boobaa nit ñi danañ fi doxe yaru bëggu toogati ñaari yoon doo ji ma ñetteel da ngay bëgg a wàcc ah suñ fexee ba Macky ñetteel nag
ku topp ci Macky da nga jéem a ñetteel te kon ba tey buum gi dellu ca boy ba waaye liñ bëgg duñ ko am te liñ bëgg ku fi toog ñaari yoon jóge fi sa morom toog ndax kenn tegu fi sa bopp ñun ñooy wate technique yi